asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di ñëw tey ci benn secret bu am solo boo xam ne ci am-am lay dox ci bayre lay dox ci yëkkatiku lay dox ci ndam lay dox moo xam lépp loo xam ne yaa ngi ci yëngutu ci àddina te bëgg ci ndam bëgg ci ñëpp ku la ci gis rek naw la ci ku la ci gis itam ñee la ci ndax àddina bi ñu dund nii am dafa nekk mbir moo xam ne nécessité la. soo amut kenn du la faale kenn du la nawloo kenn du la respecté te am tam mooy faj feebar yi mooy faj soxla yi mooy mottali yenn mébét yi kon yal nañu ko yàlla may ñuy ñëpp tey ñu fas yéene jox leen si benn secret bu am solo boo xam ne si ginaar lañ koy liggéeyee di ñaan rek képp ku ko def rek yal na ko yàlla defal tawfeex yàlla dimbali ko si ndax nekk na mbir moo xam ne man mii di wax ak yéen tàmm naa di ko def te lépp lu ñuy def itam yàlla dogal ñu si gis ay changement di si gis ay ndam. alhamdulilah dañuy ñëw séddoo ko ak yéen kon yal na yàlla dafa ñu tawféex ñu ñëpp kon li ngay ut mooy ginaar gu weex tàll ngay ut nga jël sa kayit figure bi ngeen gis noonu ma encercler ko ak rond bu xonq bi moom ngeen ngi bind mais da nga koy def nii figure bi nii nga koy bindee ñu mooy tomb yooyu ba muy 777 fois maanaam ñetti 777 nii nga koy tombee di ko tombee nii di ko tombee nii di ko tombee nii di ko tombee nii ba am 777 yaakaar naa leer na. léegi nag soo demee ba pare si loolu léegi da ngay jël kayit googu noonu fekk da ngay utaat beneen kayit boo xam ne kayit bu ndaw rek nga bind sa tur juróom-ñaari yoon sa tur ngay jël bind ko juróom-ñaari yoon sa tur ak sa sant soo paree nga boolee ko fekk bind nga tomb yooyu noonu ba 1777 fois nga def ko saafara ut sa benn ginaar gu weex taal seq bu baax bu rafet nga ñaan si def sa yéene yaa xam daal lépp luy yëngutu sa mbiri àddina am kéewal tawféex tukki sa mbir lépp dox ñaanal loo bëgg rek dégg nga soo paree nga rend ko bu la neexee nga rend ko sa bopp bu fekkee ne mënoo rendi itam nit mënul ko rendel yow nga yéene da nga yéene dégg nga soo paree nga jël loolu nga jël ginaar googu toggee ko saafara si mooy fi nga bind tomb yi 777 ak sa tur 7 fois nga def ko saafara toggee ko ginaar gi soo ko toggee pare yow rek yaa ko lekk nag yow kese amul keneen balaa nga koy lekk itam nga ñaan soo ko lekkee ba suur macha allah comme saaree nii sama mbokku ñi may kale waaw bu ko defee nag soo ko lekkee ba pare yow kese yaa ko lekk soo paree nga jël dunq yeeg yax yeeg jël bopp beeg lépp lu des ci ginaar gi daal bul sànni dara nga jël lépp nga def ko ci benn mbuus wala fenn nga dem ba ci selebe yoon nga sànni ko fa jeex na wallahi la azim mbir mu màgg la boo xam ne ku ko def da nga ñëw fii témoigner mbir mu am solo la kon def leen ko. ñi nga xam ne tam dañoo bëgg seetlu seen mbir bëgg ñu leen defal istixaara moo xam seen dund wala si wàllu couple wala si wàllu tukki wala si lu mënti doon incha allahu rabbi numéro bi di affiché si écran bi ngeen si wooye wala ngeen envoyé ñu si message si whatsapp bi incha allah kon ñi ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.